Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu ginnaaw bi ñu sant yàlla julli seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii ci Kell Ndiaye département bu Louga ci commune bu Kell Gueye fekk fi nag sunu nijaay sunu lépp tabaarakallahu al imam Moussa Ndiaye ñu ginnaaw bi ñu ko ziyaare di muqaddam itam tey nag nu ñëw ci laaj buñ ko bëgg a laaj ginnaaw bi ñu ko joxee mu nuyoo mu waxal nu dund ki nga xam ne maam El Hadj Samba Ngouty Lo kan moo ko taxawu ndax moom ku ne xam ne moom fala moom léppam bandañ la ci gàttal gis nañu taxawaay bi taxawoon itam ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Lo ñuy nuyu xalifa ba Serigne Papa Ndaga Lo ak Cheikh Ahmad Tidiane may imam ratib bi sunu nijaay ñu jox la nga nuyoo rek bismillah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi déglu ci ni seetaan ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci jataay bi nga xam ne si moom la ñu bokk di siyaare itam ñëpp itamit tabaaraka rawatina kilifa diine yi di nuyu nag mbokk mi nga xam ne si tey mooy lépp ci ñun sunu jarbaat la sunu xarit la sunu wële sunu soppe la muy Alaaji Mbay Njaay ñu bari nag ngeen koo miine ci Mbay Njaay Mbadiar dàkkental nag dafa am solo ci nit ndax dana tax kenn du ko jaawatle kenn du ko jaxase ndax la di ay mbay ca Mbadiar bari na lool la di ay móodu ca Mbadiar bari na lool la di ay masila ci Mbadiar bari na ñetti dàkkental yooyu dafa bari ci Mbadiar moo tax nag boo ciy tudd kenn rek dàkkental ci wàññiwul dara moo tax nag ñoo ngi koy ndokkeel yi tamit waaye di ko gërëmi tamit ci liggéey bi nga xam ne si moom la ko yàlla dogal mu di ko def te sawar ci lool am ci yitte lool lu ne mu jaral ko ba lu xew tey lu am maanaa loo xam ne si diine nangu na ko boo demee danga ko fa fekk mbaa mu fekk la fa ba tax na kon nag tey tànk yi nga xam ne si moom la ñëw fii ci kër gi dëkk bi nga xam ne si dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne si kenn du ko fi laajte ndax na mu dëkkee Mbadiar nii la dëkkee Kell Ndiaye gi ne la bokke Mbadiar ni mu bokkee Mbadiar ti ne la bokkee ak waa Kell Ndiaye gi ba tax na kon nag tey dafa ñëw ci dëkkam waaye dafa ñëw ci këram surtout ba tax na kon nag ñu ngi koy gërëmaat bu baax a baax di ko ndokkee ci tànk yi di ci am ci mbégte ci tànk yi lii nga xam ne si tey moo ko tax a jóg nag ni mu ko yitteele ne la nu yitteele ni mu ko safe yi tamit ne la nu safe tolloon nag xam naa ne am na lu mu bëgg loo xam ne gaw moomu man koo am ndax xam naa dana bëgg waxtaan bi gudd te waxtaan bi du mën a gudd jot bi ndax yàllaa ngi dogal li may laaj dama cee xamul lu bari te bëggumaa wax lu ma xamul waaye ki nga xam ne kii nag tey moom la tudd muy lépp ci ñu di suñu sang di suñu sëriñ di suñu soppee muy Hadji Samba Ngouty Lo radiyallahu taala anhu yàlla dafa dogal ne ci keppaaram la ñu yaroo yàllaa ngi dogal na yi tamit am na yu mu def ci ñun yoo xam ne si non ko ci sant ba di koy fekk ci bàmmeel yàlla na yéex sant googu rek di continuer ndax daf noo jur waaye nampatal nu ci diine nampatal nu ci tarixa nampatal nu ci xaqiiqa yi tamit nekkoon nit koo xam ne kii tamit daf ñu soppoon li doon gone ci kanamam ba tax na gën a bare yi tamit daan uuf ci kanamam ba daane kii boo gàttee xel dañuy mel ne ñaari ay morom la ñu te fekk na déedéet fekk na moo ko bëggee woon noonu ci boppam ndax moom dafa bokk ci kilifa yi nga xam ne si bu ñu amee cofeel ci seen njaboot dañuy fexe ba ñemeeloo ko seen bopp Hadji Samba Ngouty yàlla dogaloon na mbir mu mel noonu la yàlla defoon ci moom ràññe woon na ci yi tamit nit la boo xam ne si werante wuñu ne nitu yàlla dëggantaan la sax bu dara desul
am na ci yoo xam ne si nag tabaarikallaa dañ koy dégg ci moom am na ci yoo xam ne si dañ koy dégg ci ñeneen waaye li nga xam ne si moom lay dégg ci moom da ciy am yoo xam ne ñun fa ñu ko déggee ci moom it fa la ñu ko dence ñeme wuñ koy wax am na ci yoo xam ne dégg nañ ko ci ay yeneen yi ay mbokk yi te ñu di ko wax ci moom yu doy waar yi tamit naa ci cité sax ñaar ñoo xam ne si tabaarikallaa kenn ki mooy sëriñ Jàmbur Astaloo nekkoon fii ci ndaamu kër giri ndax moom dafa nekkoon ci koo xam ne ki ci moom tamit ci jege ñaale Alaji Sàmba yi la woon waaye bokkoon na ci ay taalibe Alaji Sàmba gu tiré radiyallaahu taala anhu te sëriñ Jàmbur Astaloo kenn ku ne xam ne am na cër lool ci boromam fànn yu baree bare waaye téerewul su masaan toog day mel ne ñaar ñu moromandoo góor gi loolu la ko yàlla binde woon ba tax na kon nag moom moomu am na lu nu nangoo ci moom mu wax ko ci Alaji Sàmba Goutiram radiyallaahu taala anhu keneen ki ci des ki ko ñaareel doomam la jarbaatam la léppam la xaritam la muy ustaas Yuusu Lo ca Mbooro ñaar ñii am na ñeneen nag ñu ma am lu ma nangoo ci ñoom bokk na ci woon ku mel ne Sëriñ Basiir waaye moom it dafa ragaloon comme man ni ma ragale moom daawul ñëwee wax ci góor gi du sori ba tax na kon nag tabaarakallaahu sunu sang bu tedd boobu kilifa góoloon goo xam ne gi tey am na ñoo xam ne si ñiy jaxasee nit ak yàlla mi bind nit yàlla da ko nattoowul ay njaboot ñu mel noonu waaye kon góor gi Alaji Sàmba Goti dana am ci ay njabootam ñu ko jege te am ci moo xam-xam mën naa am sax doontale garaat bi ñu koy takkal am na ko sëkkuwul woon njabootam di ko wax ndax li mu dund lépp daananu faral di wax ne li ma mas di ñaan yàlla te nekk ci keppaar Xaaji Malick Si daanaa ñaan yàlla li ma nekk yàlla dencal ma ko ba suba waaye daal bu ma sañoon kenn du ma danaa fi nekk ba jóge fi te kenn du ma xam te kooku nag kon kuy nëbb sa bopp noonu it nag ni la nëbbe woon njabootam ndax doom yi mu jur yëpp kenn ku ci nekk fees nga dell waaye tabaarakallaahu kenn nanguwu cee dem ci jataay ba nangu faa feeñ sax lu dul rek nëbb sa bopp comme ni ko góor gi doon defee rawatina ku mel ne Sëriñ Basiir bi fi mujj a nekk moom tabaarakallaahu bu dikkee ci aw mbooloo balaa am lu ko day bàyyi mbooloo mi toog mu toog ci seen ginnaaw daal di fab kaane gi yiir ci bopp bi te tabaarakallaahu bu waxee de xëy na dañoo jaar ci turam Sëriñ Basiiru la nangam ak nangam te loola bu dee ci mbooloo la sax joxe na ngànt loolu it bokk na ci yoo xam ne si da ko doon nëbbee boppam waaye tamit foo way juram la jaaroon rek la doon jaar te feesoon dell nag tabaarakallaahu tax na kon nag ñooñu ñëpp moom dafa mel ni moom amoon ngeen relation ba yaakaar naa ne yaa ko ci ñi ko taxaw ci nga bokkoon góor gi Alaji Sàmba dañ Basiiru waaw yàllaa ngi dogal ne Sëriñ Basiiru yàlla daf noo boole woon xamuloo ne ni ma góor gi uufe woon ni ma sëriñ Basiiru uufe woon ba ma fa nekkee di xale bu ndaw yi tamit yorulu woon di ma jàngal waaye bokkoon na ci ñi ma doon jàngal ndax am na yoo xam ne si tey daanul wéet mu di ko def ci man ci xam-xam boo xam ne si tabaarakallaahu soppoon ma it cofeel boo xam ne gi cofeel bu yéemee woon moom Sëriñ Basiiru bu nu masaan di toog di waxtaan maa ngi moom day mel ne ñaari morom yi waxtaan tabaarakallaahu waxtaan bi dana gudd tey tamit li nga xam ne si mooy li am solo ci diggante kilifa ak njaboot moom daana ko def ci man daana waxtaan ci mbiri góor gi waaye tamit am na yoo xam ne si daana ko waxtaan ak man ci suñu diggante ñun ñaar daana ma yi tamit gën a jàjju ci njàng ma gën koo def fayda te loolu yi tamit sama ndaw la ko tàmbalee woon ba ni ma génnee bandañ dem ci daara moo tax Sëriñ Basiiru doon kenn ci man koo xam ne ci tabaarakallaahu su cofeelam ci man tamit sori woon na lool amoon na koo xam ne kii dafa mel ne suñ diggante ñun ñaar ak moom Sëriñ Basiiru lu yàlla taqale woon la loo xam ne ku ci gis sa morom rek da ngay laajte sa morom Sëriñ Basiiru fu ma ko masaan joxe loxo nu ñoonte ak moom lu muy jëkk wax ndax sa waaja gëñ nga koo gis bu ne sa waaja gëñ nga koo gis Yuusu Lo lay wax Oustaz Yuusu Lo Mboor yàlla bàyyi la Yuusu Lo ca Mboor lay wax naan fu ma ko nuyoo ba jàmmate tuuti rek moo daal di yaam gaa mu ne ndax gëñ ngaa gis sa waaja
mbaa gëj ngaa dégg sa waaja ma ne ko déedéet gëj naa ko waaye gëjuma koo dégg ma téléphone moom toujours ñoo ngi moom li ne téléphone yi xam naa ne moom fu ngeen toll yéen a ngi wax ndax yéen ñaar mënu léegi mënu leen a gëjante yéen ñaar waaye tabaarakallaahu yàllaa leen defal loolu waaye nag damay xalaat yéen ñaar kan moo ci gën a bëgg sa morom ma ne ko ñun ñëpp bëgg kenn ku nekk yaa gën a bëgg sa morom yàllaa ngi dogal nag loolu moom mi nga xam ne mooy Serigne Bassirou Oustaz Youssou dafa nekkoon ci keppaaram doon jàng ci moom la mu nemmeeku ci moom nag ba loolu mu xamal ko boppam yàlla mi ko bind moom moo ko xam waaye nag tabaarakallaahu ba gisee bi nu mujj gisee maag moom keroog yaram bi taxatul mu sawar trop waaye keroog waxtaan nañu waxtaan yu sore te moo nee waxtaan yu sore nag secret tax may wax xam nañu wallaay ndeysaan moo te keroog wax na ma ci boppam bu baax la ma wax ci boppam yi tamit tabaarakallaahu du lu may répété njabootam nag xam nañu ko yàllaa ngi dogal tamit am na loo xam ne bi ko fi yàlla jëlee fekk na bi wax daje bu ma lay wax naan dañ ko mujjee di waxtaan yi tamit dafa waxoon ne maa ngi lay biral ne day doy ngeen ñu tey doy ngeen ñu suba ci anam yépp nag ndax nag tabaarakallaa am na loo xam ne si tabaarakallaa yàgg na waaye xam nañu li tax ñuy wax te xam naa yow itam xam nga li tax wallaay ndeysaan ba tax nag kon nag ëllëg gi si biir bu leen jaaxle ndax bu ngeen taxawee rek sama xol sedd na alhamdulilah waaw mu ne may li xam ne si moom laa lay biral muy yow muy Oustaz Youssou lu xew ëllëg bu ngeen taxawee rek baax na lii de toog nanu mujj jataay boobu moom wax say Oustaz dëggal na loola waaw Oustaz dëggal na loolu moo tax keroog bi nga xamee ne si sonn na yi tamit ay njabootam bi nga xam ay waxtoo ko desee ñu ngi jokkaloog man ci téléphone fii ma nekk ci kéel di wax fi góor gi toll yàllaa ngi def nag keroog biñ ci mujjee wax ñu ne ma démb day góor gi daa xëy ñu ne nañ ko yóbbu Louga mu ne tee ngeen a xaar ba samedi ndekete samedi boobu ci suba si lan na ma wuy ji boromam ñu ko xaar ba samedi ci samedi bi ci suba si noonu ñuy préparé dem rek mu tàggu leen mooy te dem laaxira wallaay ndeysaan mu mel ne tabaarakallaahu ñoom Pablo daal di may woo ca saa si ne sa góor gi da noppalu na ñoom tamit yàllaa ngi dogaloon na suñu diggante xamoon nañu ko ba sa góor gi rek la ñu doon wax boo mosaan agsi ci kër gi tamit lu ma leen fekk ñu di ko def mun nuyoo rek ñu ne sa góor gi day ngi ci biir waaye xaaral ñu xool ko ba xam ñu dee bu ko fàkkoon doon noppalu sax day daal di jóg di yu féeg maa ngi toog rek muy waxtaan rek te bu ma tàggoo bëgg a dem rek mu indi leneen yàllaa ngi dogal cofeel boobu dogaloon na li nga xam ne sëñ noppalu na nag ci suba ci soosu déedéet ba mun na bi nga xam ne sonn na trop Pablo dafa maa woo ne ma sa góor gi fi mu ne sonn na ma ne xaaral ma jóg maa ngi ñëw nii léegi bi ma jógee noonu wax safar bi nga préparé dama bëgg ñu dem bàndañ léegi matul 10 minutes Pablo woowaat ma ne ma góor gi de faat na noppalu ma ne ko maa ngi ñëw keroog ku dëkk bàndañ maa la jiitu ci kër gi keroog yàllaa ngi dogal ñu ne ma kaay toog ci néeg bi may leen ma néeg bi ci buntu kër gi keroog fa laa toog am na ñoo fa fekk ñu bari muy waxtaan waaye fekk na booba am na koo xam ne kii tey mënu ma woon a dugg ci biir néeg bi te romb ma fii dugg ci biir kër gi ma ànd ak dugg ci kër gi mu Oustaz Youssou mënut a ñàkk ndax xamoon naa booba mi ngi ci yoon bi ñëw te mënumaa toog ci biir kër gi mu di fekk ma ci biir kër gi ma toog ci niim googu mu ma ak si jaari oto bi ci buntu kër gi nuyonte ak man ne ma bismillah nu àndante ba toog ci biir néeg bi lalu Serigne Bassirou bi nu toogee noonu ci sa jaade bi Oustaz dugg si ne ma Moussa Ndiaye ma ne ko mu ne ma toogal ci lal bi ma ne ceel mu ne toogal ci lal bi ma ne ko ceel mu soññiwaat Moussa Ndiaye toogal ci kaw lal bi ma ne ko Serigne Oustaz ma ne ko moo la waxee sama dëgg rek wax dëgg yàlla ni ma daan fekk Serigne Bassirou lal bi mu daan ci toog wéeru ci miir bee orma bi ma ko doon jox ci yooyu jamono tey jëlaat ko gën a jox ma ne ko mënumaa toog fi mu daan toog mukk jàkkaarloo ak nit kooku moom sama mentalité mayu ma Oustaz neex kon nag léegi nii laay de ma ne kon ndax ñaari lal yi amuñ boo ma sa toog moo fi daal ñëw ak léegi fii ma toog sa jaat bi fii laa daan toog mu toog fee moom it daana sonn lool pour ma toog ci lal bi
waaye musuma ko koo nangul moom ci moom mu ne tey nag maa la ko sant kon nag comme nanguwulaat toog ci lal bi lal bee moom danga toog ci lal bee par force la moom baa ñu sàkk ci yow pexe waaye lal ba la ca ngay toog ah forcément ma dem toog ci kaw lal bi waaye maa ngi toog mi ngi mel ne ci nen laa toog métti lool am benn mbokkam bu jóge Tëngéej nee na moo doon jàngal ay doomam nee na ay doomam bëggoon nañu yóbbu Serigne Bassirou Màkka waaye moom mii moo leen ko gàntal dajale woon nañu lañ koy yóbboo Màkka yëpp jox ma ko ma indi ko fii wax ko mu ne ko man daal mu ne leen ko wér gi yaram gi moo mayetul pour ma dem Màkka mu ne ko kon nag li ñu ma joxoon dama la mu ne ko déedéet dimbali ma rek boo demee xëy na ca njaboot ga Serigne Bassirou lay wax lii de keroog bi mu faatu la ko ndox ci néew bi mu ne lal bii di ci laa daan toog moo fi ma saan ñëw muy lal bi ma toog de waaw xaw na la wàccee tuuti waaw mu ne mu wax nu ko mu ne lal bii ci laa daan toog moo fi ma saan ñëw ma ne ko kon de sa lal la mu ne ci laa daan toog de ma ne ko bismillah góor gi toogal ci lal bi yow sa lal la toogal mu mel ne nag diggante boobu may nga ma nag ma am nag wàcc tuuti cawarte na toog ci lal bi bu baax comme am na ko ne maa ngi daan toog rek alhamdulilah na yendu di waxtaan ak ustaas ñu waxtaan ak njaboot gi ustaas dellu siwaat ne ma Serigne Moussa ma ne ko mu ne ma Serigne Bassirou de yaa koy taxawee allahu akbar lenn nag laay bañ ñu dem ba fañ koy ñaanale ma sant la li ma lay sant ngay teg foofu baat boo ko defee da nga may tooñ ñun ñëpp jaboot gi dañoo d'accord ci ne yaa koy jullee ndax nee na doy ne woon na doy ñu koy seetaan ëllëg lii mooy sababu loolu moo tax nag tabaarakallah jërëjëf xam naa ñu ñëwaat tuuti rek leeral nga nu ci kon ki jullee Serigne Bassirou leeral nga ñu kon dañuy ñëw tuuti ci maam Alaaji Samba leeral nu mujjug dundam Xaaji Samba Ngoti Lo radiyallaahu taala anhu mujjug dundam nag pour ma wax ci lu sori am na ku ma koy gën a jekku daanaki moo fay doon di dem nekk ndongo foofu xawoon naa dëgër tuuti tamit booba laa gën a xam waaw ba tey noonu ndax waaw nan ngeen doon dundee ak moom foofu yàlla dafa dogaloon moo doon nit koo xam ne bandañ faas gi mu nekkoon jóge woon bandañ xeel ca mag ña doon gëstu xam-xam ak di wut fu ñu rawalee seen diine bandañ xeel la ko defee bandañ xeel gi mu ko defee it kon moom bi mu jógee ci Alaaji Malick parce que dama dégg ñun def naa ne bayax la cosaanoo dama bi mu jógee ci Alaaji Malick la fa dem wala bayax gi mu cosaanoo woon la fa jóge woon dem fa góor yi mu ci nag daal de jóge ci Alaaji Malick ñëw bandañ waaye bandañ moom ba mu fa ñëwee moom yaakaaruma ne dem na bayax doon di delluwaat ci bandañ yaakaar naa Alaaji Malick moom ba mu ca jógee moom ci li ma yaakaar rek laa wax yaakaar naa ne directement bandañ la ñëw ndax booba lay ubbeeku ci daara nag di jàngal doomi soxna yi di leen formé te booba dëkk bu ñuy wax bandañ xel la ko doon defee booba amoon na benn góor bu mag bu kilifa la woon ñu ko doon wax góor gi Maxtaar Sarr góor gi Maxtaar Sarr boobu mi ngi dëkkoon dëkk bi waaye ca góor gi Maxtaar Sarr moo dëkk Maxtaar Sarr boobu waaw Dagana la jógee moom it jàngkat la woon sëriñ la woon fekk si woon nag góor gi Alaaji Samba Ngoti bandañ xeel ca daara ja góor gi Maxtaar Sarr boobu nag nekk faa góor gi Alaaji Samba Ngoti nekk faa moom mu nekk ba amoon fa ay doom sax yoo xam ne ñu ràññee la ñu woon ku ñu doon wax Mbay Sarr ak ku ñu doon wax Maodo Sarr amoon na it benn doom bu jigéen bu ñu gënoon a ràññ ñun bu ñu wax Awa Sarr yàllaa ngi de Olimata Der soxnaam moo doon soxnaam yàllaa ngi dogal nag foofu bi góor gi Alaaji Samba nekkee bandañ xeel nag ba mu yàgg nag mu ñaanoon nag ki nga xam ne kii moo doon kilifa gu mag gi nekk mu bàyyi xeel ne ko nag léegi dama bëggoon nga may ma ma xaw a dandu tuuti rek ci gannaaw dëkk bi moytu cedd yeeg mbuux waaw ndaxte xumb yi dëkk bi day xaw a am lu muy yàq ci njaboot yi góor gi xeel mooy nangul ko fii mu nekk tey jii
fii mu nekk tey jii fi la ñu ko jëkkoon a dalal foofu bañ koy dalal foofu am na benn sump boo xam ne si ci tund wala nekkoon sump googu am na benn guy bu nekkoon ca wet gi foofee fa la ñu doon defe woon dàggay dugub yi ca maa fay nekk nag laa wax waaye fekk na boobu foofu lañ jëkkoon a dëkk ñu toxoo fa nag toxowaan fa ñëw nag fii nga xam ne si tey mooy gent bi tey jii nekk foofu ba yàgg nag ah góor gi Yuusu Xari Mbay ak góor gi Maxtaar Rakkam ak góor gi Moodu Njaay ak góor gi Maysa Njaay ak góor gi Magay Caam ñii ñoo doon mag ñee xam fii ñoo sanc dëkk ba waaw fekk ko ci dëkk ba ak góor gu ñu doon wax góor gi Madeer Taal ak góor gu ñu wax Alioune Fall ñoom ñëpp ay kilifa la ñu woon fekk foofu góor gi yàllaa ngi dogal nag bi ñu nekkee seen dëkk bi nga xam ne si moom la ñu nekkoon ba yàgg mag ñi ñoom bi ñu faatoo njaboot yi xawoon a jooytu ci góor gi nekkoon ndax duñu randalaat dëkk bi ndax xam nga mag ñi ni ñu tegaloo woon gaaw gi ñu gaaw woon ñu xaw a ragalaale ñu xaw a ragalaale tuuti ñu sant li tax góor gi Alaaji Sàmba ko ci ràññee ko ci njaboot Allahu akbar bi ñu ko santé dafa leen koo nangu mooy leen ci xanaa kon ñu dellu ca gent ba rek mooy fii ñu nekk tey ñu del siwaat ci gent bi ñu nekkoon gent bi ñu nekkoon kon jëkkoon nañ fee dëkk nañ faa dëkk ok dëkkoon nañ bañ fa jëkkee nekk boobu foofee la ñu daloon waaye nag bi ñu toxee fee nag ba am fa ay jamono mag ñi jóge nag ñu ñaanoon nag ko ne góor gi xanaatu kon da nga ñuy may suñu mbokki njaay yi nii ñoo ko ñaan moom maa nga fa dafa mel ni waa njaay yooyu ci jege nañ kee loolu de tabaarakallaa sunu xam ne boo nee waa njaayeen nag ndëngur day cosaan laaj ak njéyeeg ak yu mel noonu ba ci mbajaa rek ba ci guy mbay ak yooyu yëpp tabaarakallaa moo tax nag tabaarakallaa bi ñu nekkee foofu nag defe naa ne 1953 lañu dëkk bi ñu nekk tey jii 1953 lañ fi ñëw lañu fa ñëwaat 53 boobu 54 55 56 57 Serigne Babacar Sy jógee fii Allahu akbar fi Serigne Babacar di jóge moom ci boppam tabaarakallaa nun ñëpp moonu wëgg ci Tiwaawan gàmmu Tiwaawan ba nun ñëpp ndaw yi booba ñu xam luy gàmmook xam kuy Serigne Babacar Sy xam luy daayira ak xam luy toolu Serigne ak yooyu yëpp góor gi nampatal ñu ci yooyu kon daal amoon na relation ak waa Tiwaawan ak Serigne Babacar Hadji Malick la jëkk amal relation ndax bi fi Serigne Babacar Sy jógee moo nu nettali ca yéenu jàkkaam booba looloo wóor yàllaa ngi dogal góor gi ne fekk booba ci demuk Serigne Babacar nu doon am lu doon waxtaane noonu góor gi gannaaw mag yu ma xamul yooyu di ci waxtaanu ay njaboot rek góor gi dégg ko ne ci li nga xam ne si Hadji Malick bi mu fi bëgg a jóge di waaw woon na ma dem wuy ji mu wax ma li mu bëgg ci njaboot ak lépp dénku ma li nga xam ne si tey moom la bëgg lanu waxante woon maa ngi moom nag danaa koy def waaye nag du ma ko nettali lu dul yomal xiyaamu bu moo ko fekkee Allahu akbar mu ne Serigne Babacar bi fi jógee barki démb moom itamit yeneen tiwu leen dimanche bële nga xam ne si jiitu na mu nguy ji boromam woo na ma dem wuy ji ko teewoon nu toog maa ngi moom ak yàlla mu wax ma lam ma wax dénku ma lam ma dénk ma njaboot ji lan waxante maa moom yomal xiyaama laa koy nettali Allahu akbar waaye nag li am solo te am solo nga déglu baat bi ma lay wax nag yow rek laay déglu sama nijaay sàmm mu ne li am solo te am solo day mag ñi day Cheikh Tidiane Sy lañ fi teg Allahu akbar ban ko nangoo mu ne mag ñi moo ko wax ne mag ñi day sëñ Cheikh Tidiane Sy lañ fi teg tax na kon nag man de su ma doon ndaw laa toll fi ngeen toll danaa laxas sama kaala ci sama ndigg topp ci ginnaawam foofu sax bala ngaa sori parce que danañ fi laaj tuuti parce que damay dégg ñuy faral di wax ne loolu waral première daayira Moustarchidine bi ñu ko sampee deuxième ba
dafa nekk Tiwaa fële Kër Samba en tant que jamono boobu ba léegi yaay responsable foofu moom da nga ñu ci tontu ndax léegi la jaay xaw ci werante tuuti ñaareel bi daayira Moustarchidine Bandañ Fass lañ ko samp. daayira Moustarchidine nag. waaw waa Bandañ Fass. ñoo ko jëkki indi ci diwaanu Louga. waaw kay waaye Tiwaawan lañ ko jëlee ji woon. waaw moo tax ñu ne deuxième bi fii la. waaw boobu ñoom. fii ci sunu njaambur gii. waa kër Alaaji Samba. ñoo ko fi jëkk indi. parce que yi nga xam ne si ak carte yi nga xam ne si ñoom ñoo ko jëkkoon a. man ci ñoom laa ko jëkk a gisee. yor nañ ko fi lu mat ñaari at. ñu naan daayira waa Bandañ yi. yàlla dogal nag. ba yàggul noonu. yaakaar naa waratu ëpp ñaari at. Serigne Lo. Serigne Badem Lo woon ci Ndam Got. waaw. rakku Serigne Ali Lo. ak Baye doom ci Baye Ndiaye Lo. Serigne Badem boobu fekk na moom mi ngi Dakar daan ànd ak Serigne Moustapha ci daayira bi. maanaam moom bi kër Serigne Moustapha carrière daayira bi. te foofu moom daa bokk ci responsable yi gënoon a jege woon Serigne Moustapha. Serigne moom moo ko indi Ndam Got gi. moo ngi ni Ndam Got. bisub àllarba la ànd ak Serigne Moustapha fii. di ñetti fan ci ceebo ñuy ji gerte. Serigne Moustapha ñëw fii ñu daal di wane Serigne Moustapha di ñëw na Ndam Got. waaye daa bëgg waxtaan ak njaboot yi. ñun ñii ñëpp waa Ndam Kër Giré. waa Kell Ndiaye yeeg. ak ñeneen tabaarkalla ñu dem keroog. fekk ko Ndam Got. bi nu agsee keroog 3 heures. tante bi nga xam ne si tante bu tuuti lañ ko tante loon ci ëtt bi. ak wuute tey. tabaaraka ak naaj wu tàng. bi ñu dikkee ba commencé waxtaan bi noonu rek. mu yëngatu yëngatu goo xam ne gi ci penku. yëngatu ga doy na waar. asamaan si. rug noonu. ñett ñu ne mu ngi daa mel ni day asamaan si day yëngatu de. ñu daal di génne seen Moustapha bi mu génne ba commencé waxtaan bi rek. mu dellu bi mu yënguwaatee rek tuuti rek. ñu seen penku bi. mu mel na luy génnee jabul yooyu olof yi di wax. si saa si rek mu mel na rek tabaaraka asamaan si di taw rek. ñu toog noonu rek asamaan si daal di sàqi rek. ngelaw su sedd soo xam ne si tabaaraka la tàngoor yi mu àndaloon yëpp tàngoor yi di giif. mu daal di commencé sotti ndox mi. nit ñaa ngi toog ci ëtt bi. kenn yëngalu ko sa yaram. yàgg na ci Moustarchidine muy taw ci sunu kaw. waaye kenn yëgul ne mi ngi taw. ndax kontaan. bisu keroog boobee. la Serigne Moustapha taxawal daayira su Moustarchidine fii. ci pencum Ndam Got ci ëttu Serigne Aliou Lo. ci kanamu yi Serigne Aliou Lo ci boppam ak rakkam yi Serigne Badem Lo. ñun ñu jóge woon kii ñu jóge woon Ndaamu Kër gi ñu jóge woon feneen ñun ñëpp ñu doog a nekkoon ne daayira bi moom. dañ koy am lañ ciy doon laay. walaay des boobee la tàmbali. ñu tegaat ci ay jamono. matul ren ak déwén. Serigne Moustapha def si fi tournée ba. tournée bu gudd booba waaw bu gudd ba. walaay des at waaye kaset yi. booba ñoom Mbaye Fall ak ñoom Maodo Sarr bu Serigne Mounir. ak ñoom kii Cheikh Tidiane Gadio. bi nekkoon kii si la xaw ma na ci waxee ci sax. Rosso Sénégal. ak ñu bëree bëri daal. ñoom ñëpp booba daayira bi ñoo ko jëkk a yor fii. liñ bëgg a xam mooy Alaaji Samba Ngouty ku nëbboon boppam la. moo tax yaakaar naa ne kéemaan bariwul lu mu ko daan wane wala itam ci liñ jàpp wala daan na ko def. Alaaji Samba Ngouty. dafa naa sax boo xanaa ko damay dellu gi daal dégg naa ma ne la. dafa daan wax ne. li may ñaan yàlla may ma kenn bañ maa xam ba ma jóge fii. kon kay nëbboon na boppam. wallaay ndeysaan. ndax lépp lu mu man di doon ñu bëgg koo mas a takkal ci fasu daraja. tekk na ko sànni fële. kon yaakaar naa ni sama nijaay Alaaji Samba Ngouty bala nu jeexal am na kilifa yoo xam ne tey ci réew mi jaar nañ fi mën nañu ci limal leen ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañ wala ñoo xam ne yéen a fa nekkoon yi nuyu góor gi Mor Fall Baye Talla Fall bu Louga. xam nga góor gi Alaaji Samba. radiyallaahu taala. li ma la naan rek nëbb wax ba jóge fi. moom mag ñi fi jaar ñëpp. ku masaan di ñëw it defu la ngay taalibe da lay def comme moromam rek. di la jox li mu lay jox. waaye góor gi Abbas Sall. bu Louga. waaw ci sunu kanaman kenn nettaliwu ma.
yaa fekkee. daana fa ñëw. dafay am ay jamono. su fa masaan ñëw sax. bokk na ci ñu mu daan jël ñuy jiite jàkka ji. ba moom fiy jóge góor gi Alaaji Abbas. bu masaan di jiite. waxtu gee. suuratu sujjóot. danaan bari lu mu koy jullee. te xam nga suuratu sujjóot dafa am ab sujjóot ci biir. ab sujjóot ak xam nga ko kay. waaw. xam nga am na ab sujjóot ci biir. waaw te alxuraan booy jàng foo xam ne àgg nga ci fi sujjóot am. da ngay sujjóot. da ngay sujjóot. góor gi Alaaji Abbas nag. ñun booba xamuñu yooyu. muy jàng suuratu sajdati. ba àgg ci sujjóot bi daal di rot sujjóot. waaye ñun xamuñu daal gone yi ñu sujjóot ñëpp jógaat mu àggale saar bi. àggale julleem ñoom ñuy jóg di wax. allahu akbar. te ñun xamuñu ci daal diggante yow. waaye tabaarakallaahu. li ñu ko def bariwul de nijaay. li koy def ñi ci bàyyi xel bariwul de. laa ilaaha illallaah. góor gi. te Alaaji Abbas. wax yàlla bokk na ci nit yàlla yi. tax mu ngi cosaanu woolu googu ci wetu boo jógee Mbajaar bala nga egg Bandañ. wallaay ndeysaan. yàllaa ngi def ne. moom dañoo ràññee digganteem ak Alaaji Sàmba. jalla taala. lu leen dajee loo xam ne seen bàyti ñoo ko xam. waaye ñun saa yi rek la ñu xam ñu seen biir. waaye xamoon nañu ne am na fu mu ko teg foo xam ne si sori woon na ci moom. am na ay kilifa yoo xam ne si gis nañu. daal ñu ko fréquenté loolu sax. même ñu nekk fii. bismillah. am na ci ñoo xam ne si tey xëy na de des koy bàyyi noonu rek. waaye. seeni wëllëre la woon. fii. ci tund wii. nëbb gi mu doon nëbb boppam. ak ki nga xam ne ki feeñ rek la bëgg. bu ñu dëkkee ñoom ñaar. ku gàtt xel ne Moussa Ndiaye bi tax xamuloo dara. ñooñu moom ngay jàpp ne ñoom ñooy gaa yi. ndeysaan fekk na woo nekk ki fees dell sa dënguwul a yëngatu. nekkete matuñu ko sax taalibe. soxna Fatim Mor Lo doomu Serigne Bachirou Lo nekk ci Lo nee na nga delluwaat ci diggante defe naa Kader ngeer bi noo ko waxeeti. waaw moom la commentaire. léegi. ni ma ko waxee woon. waaw. góor gi Alaaji Sàmba Goti. waaw. dafa yónni woon Baye Madeer Tall. Baye Madeer Tall foofu la dëkkoon. Baye Madeer Tall moo góor gi Alaaji Sàmba Goti ñoo dëkkoon moo doon loxo ndey jooram. compagnie ak Serigne Bassirou ñoom la moom ak Serigne Bassirou nag. moom ak yoon sëñ Bay ñoom. waaye ci ay njabooti góor gi la bokkoon. lu mu daan yónnee ñaare. moo la ko yónni Madeer la koy yónni maanaam bëkk néegu mag daal lañ ko mën a tuddee. góor gi Madeer moomu nag. yàlla dafa dogal am bés am fu ko góor gi Alaaji Sàmba yónni woon doon ko doxiloo ju soxla. ba mu doxee soxla ba nag fa mu demoon. la mu fa gis nag xaw ma ko waxuma ko de. waaye dafa doon am lu yu mu doon nettali bu ma waxee lool rek dafay am fu ma dul bëgg a àgg. bi mu ñëwee di ko nettali nag noo ngi ci yéenu jàkka ji di naan ataaya ji. bàyyi góor gi Alaaji Sàmba gi wéeru ci jën bi nga xam ne si moo doon néegu yéen bi ñu daan toog di attaaye bu ñu jógee bu ñu jëlee disbaar ba pare. bi góor gi Madeer nettalee la nga xam ne si moom la fa gis. te ci lu bokkul ak moom am li mu doon dund Bandañ. tabaarakallaahu bi mu àggee foofu nag ñuy yéeme góor gi Alaaji Sàmba ndeysaan kurusam googu mu daan yor rek di ko bàcc noonu. mu daal di wëlbateeku. bu dee wax farataam. bëtam yooyu mu daan xappal noonu. bu dee wax farataam da koy ubbi ba nga demee ne góor gi bëtam yi tabaarakallaahu fekk na yoo tabaarakallaahu mu jekki-jekki ne Madeer mu ne ko loo. sa nga yaaram mu ne ko Madeer mu ne ko loo. mu ne ko Madeer ci ku xeebul sa geer mu làq la. ku xeebul sa geer mu làq la. waaw Madeer ku xeebul sa geer. maanaam ko yow li nga am bu ko fi bàyyi di xool leneen. xam nga kuy nëbbutu. ku ko feeñal yaa koy tooñ. xëy na nag léegi moom sax ma de sa wax ci moom. waaw. waaye fekk na booba. mu ne sëñ Bas bi mu wooyee sëñ Bas de ci at foofu itam ne da nga ko cof. waaw xam nga foofu itam dama fi dul bëgg di sori. xam nga mag mu nekk. bala ngay dem. da nga wax ak sa njaboot. rawatina nag sa bëgg-bëgg. fii ñu ko rawoon. fii ñu ko robtee laal. waaw Magay Caam loolu lay laaj moom itam.
fii ñu ko rob tey jii ñoom ñooñee ak guy ngi fi woon goo xam ne gii guy gi taxu ko woon a gudd torop waaye gàttul torop waaye guy gi daa amoon yaram guy googu nag ñu julli tisbaar attaaya ba pare góor gi dem ci année Bachir ne ko Bachir na maa ngi nii toog góor gi daal di dem wuti këram bi mu demee ba nga xam si tolloon ak sump gi nekk ci buntu jàkk ji mu gestuwaat ci année Bachir ne ko maa ngi nii mu daal di jóg bu xaw a fitnawu daal di fekk góor gi fi mu taxaw mu daal di kaanam boobu mu daal di yor mu daal di génn wuti guy gi Sëriñ Basiiru topp ci ginnaawam mu àggee foofu ci taatu guy gi ci penku guy gi mu taxaw ci Basiiru ne ko loo mën a ko ci mag mu ne day bu sa waxtu jotee loola kere ba muy defal nag fekke wu ma ko nettali moom Oustaz Youssou Lo ma ko nettali waaye loolu leer ba muy defal loolu keroog fekki wu ma ko Oustaz Youssou Lo ma ko nettali nee na góor gi wax Serigne Bassir te Serigne Bassir yi xam Oustaz yi Serigne Bassir ma ko nettali mu ne ko ci Bassir mu ne ko loo mu ne ko ci mag day lu jot ci moom lu ne waxtoom lay xaar waaye day fii day ci bu ma fi jógee nañ ma fi denc jóge nañ ma def fii ay di def ni caatal kaan bi ni nee na sa di ko gësam nii ci suuf kon maanaam fi mu nekk nii moom moo ko wane woon bërëb bi moo santaan nañ ko moom bi mu fi bàyyeekoo kan moo ko taxaw góor gi Alaaji Sàmba Ngoti radiyallahu taala anhu bisu àllarba la fi jógee àllarba ci njël àllarba ci njël yàllaa ngi dogal am nawet la tombee li tamit yàllaa ngi dogale taw bu bari la dajee li tamit yàlla def na ñaari fan ya ko jiitu dama faa dem bi ma demee yenn ndoog sama mbokk yi mu de aminte ñoom ci kër gi ba yàgg ma ne ko man kat mënumaa yendu fi ba ñibbi te nuy jiwuma góor gi xam ko ma ne Youssou Saxaar Youssou Njaay rakk moo de aminte mu ne ma góor gi dafa mel ne damaa dégg ñu ne daal sibiru mu ne sibiru ma ne ko man de mënumaa dem te gisuma ko bi ma ko waxee noonu bi ma génnee Youssou dabaat ma ne ma Moussa ma ne ko mu ne ma xam naa góor gi sori na ci yow waaye njaboot yi sawaratuñ ci bàyyi nit ma dem di ko seet te ngaa dem ba beneen rek yàlla def ma daal di def li mu war daal di ñëwaat daal di takk sama fas daal di ñibbisi bi ma ñibbisee ca ëllëg sa ñu tàggee nu góor gi Alaaji Sàmba Ngoti ci da jógee na fi keroog maa ngi julee si tisbaar xaw ma maa ngi julee si tàkk timis non maa ngi julee si fajar bandañ waaw fi laa julee fajar parce que wax nañ ne sax ci jamono bii la ci fin septembre la waaw ñu ba maanaam moo wane béréb bi Oustaz Youssou Lo ma ñett li na fii góor gi moo won kii boobu loolu laa la wax yàllaa ngi dogal nga laaj ma bi mu fi jógee kan moo ko jiite ma wax la bis bi nga xam ne si ci la fi jógee waaye ki nga xam ne ki moo ko jullee góor gi Maxtaar Fatma Lo waaw moo xam ne si ci bànnañ bàyyi taar lañ ko daan wax bàyyi ma taar bi ñu daan bàyyi moo jur soxna Fatlo yaayu Basiru mi ci groupe bi Fatima Taar yàlla ngi dogal ne booba góor googu Matar Fatma booba moo di ilimaanu ratib bu góor gi Alaaji Sàmba keroog bi ñu ko xam ne si nag lañu ko sang ba àggal di xaar sa njaboot ak sa loolu pour mu jullee ko fekk dañu ko xaar di ko xaar ba mu naaj ñëwul ñu ne kon nañ ko commencé sang xëy na lee bala ñuy noppi dana agsi yàlla dogal ñu sang ko pare ba sang ko lépp maa ngi taxaw de lépp yaa ngi taxaw fi ñu ko génnee di ko sangat sang beeg lépp amu ci lu ma wóote yàllaa ngi dogal ne ñu ko sangee ba sang ko nag ba pare nag nekk ci wanag ba sàkket bi nga xam ne moo susoon ci pénc mi nit ñaa ngi raam foofu di sekkat soo xumba ñu génn am mag ñu ne waaw
comme moom sëñ Dame moo dasta moom la ñu bëgg mu jullee ko te moom yàllaa ngi dogal na booba léegi kenn gisu ko tey tamit mbir mi yàgg na wax dëgg yàlla ilimaanu raati ba bii ko karaan jiite julli yi te moom moo ko fi tegoon moom wax dëgg yàlla teenu ko wax mu jullee ko ñu ne waaw mu ne loolu di dëgg fekk waa Louga yi ñoom góor gi aale gi yeeg ñoom ñëpp tabaarakallaah ñu daal di d'accord ca loolu yàlla def nag ñu daal di koy woo góor gi ki Matar Fatma bi ñu ko woo sax yàlla dogal sant ko sax xawoon na ko woon gàntu waaw waaye ñu forcé ko nag ñu ko forcé nag tabaarakallaah bi mu jullee góor gi ba sëlmal ba nu fàq yóbbu ko ci bàmmeelam bi ñu koy dugal ci bàmmeel bi foofu taw na fi ndox waaw taw na fa ndox ndox ma bariwul nag waaye taw na ndox diggante boobu muy yoon bi ñu ko dugalee ci bàmmeel bi bay defar noonu pour jekki-jekki la pour teg bant yeeg ak seng yi ñu doon teg ñaari ko si bàmmeel yi nii mel rek ñoom ñaar danga leen daggandoo ñoom ñaar ñu dajaloo ñu daal di mel ne lu ne tàcc nii daje kama ko li muy tey jekki-jekki nañ ko génnee may leen kenn du ko génnee allahu akbar kenn du ko génnee ma wax ko ca kaw kenn du ko génnee sëriñ Basiru ñoom ak sëriñ Baye Falloo ñoom ak ñëpp ñu ngi taxaw ak ñeneen nit ñu naan nañ ko génne may leen kenn du ko génne du teggin sax jaaduwul kilifa gu toll ni Alaaji Sàmba suuf teyewu ko mukk allahu akbar su cey sama sëriñ suuf see yàkkamti woon rek moo egsi maanaam cey sama wasila ñoo yàkkamti rek waaye yàllaa ngi dogal ne bu ko kii ñoo foofa rek mu mel rek ay nit ñi ko jegee daal ñoom la yàlla dogal rek ñëpp rek xëccoo rek daal di jël bantee kii rek matul une minute ñu maasale bàmmeel bi allahu akbar coow li daal di jeex foofee nag ba ñu ko maasalee rek ci diggante bi la Alaaji Sàmba gu astafurlah sëñ daa mu def sa jekki-jekki ne asalaamaaleykum allahu akbar di ki tiim ñu daal di toog joxe ñaan yi waaye dama leen ne bisu keroog lu yéeme la bisu keroog boobu la Moodu Njaay sama moom bi ma taawloo bisu keroog boobu la faatu ca ngoon sa moom i tamit sa doom it faatu ci bis bi sama doom bis bi ca ngoon sa ay tàkkusaan lañuy yóbbante ci bàndañ ne wax leen Moussa ne ko Moodu Njaay doomam bi dafa faatu may la dañu ko suul day nekk ca bàndañ ba ca ëllëg saati waaye yàllaa ngi dogal ne góor gi ca daataan teg jamono bàmmeel bi dafa mel ne am na fi téeméeri at allahu akbar waaye góor gi Alaaji Sàmba góor gi kenn du moom laay doo ci am bakkaar bàyyi jërëjëf rajo régional RTS bu Louga mi ngi lay sant di la gërëm tabaarakallaahu ànd ak Mbaye Ndiaye bu Mbayaar TV wax dëgg yàlla kon lan mooy sa kàddu yu mucc ci sunu baay lan ngay dénk ndaw ci Alaaji Sàmba Ngutti Lo xam naa li ma leen di dénku day mooy ñoom ñi nga xam na si ñoom ñoo di ay njabootam ca la bokk nag kenn ku mu manti doon tey jamono bii nga des ko ginnaaw am na question bu ma fàtte woon de Alaaji Sàmba ndax daan na yóbbu nagu gàmmu Tiwaawan laa ilaaha illallah amoon na benn waaye bu ñuy wax dafa fàtte tur yi Guy Mbay la dëkkoon bu gàmmu gi masaan des ay fan moom la ñu daan jox nag bi moo ko naan jiital yóbbu ko Tiwaawan ay nag lay doon nag waaye moom nagu góor gi Alaaji Sàmba nagoo ci lay bokk ñu yóbbu ko Tiwaawan loolu de moom waaye duma fàtte waa ji Sàll la sant te ñu sant Sàll la ca Guy Bay Sàll dëkku maam Morawa Juwo wallaay si yàllin ba waaye tabaarakallaahu góor gi xam nga kuy nëbbutu waaye nag ne woon naa bu ma ñaan naa kenn bañ maa xam ba ma jóge fi xam naa nu itam rek noonu nam na bi ci moom rek moo tax ñu def ko tey suñu ko rek kon ñu ngi lay sant yàlla na ko yàlla yokk leeru baax amin yàlla na yàlla tas na ci barkeem coono bii nga ci sonn yooyu tamit ngir di gëstu góor gi Alaaji Sàmba yàlla na la ci yàlla fay yiw amin Njaay ndax nag allah kulli haal sopp jeex sopp nitu yàlla ci gën a am solo alhamdulillah te sopp nitu yàlla ki mu jaral
mu dem bàmmeel lu mat ñeent fukki at. moom bi muy génn àdduna man ñaari at la am 64 laa génne àdduna 66 la génn àdduna. jeex na boobu. waaye yàlla ngi dogal doom Serigne Mouhamadul Bassirou Lo sama doom Cheikh Tidiane si la mujjee jox weer salaatul fatiha sama aawa Sodi Ndiaye la mujjee jox weer salaatul fatiha ci soxna yi kon loolu am nañ ko ci kër El Hadj Samba Nguti. am na solo am na solo yal na leen ci yàlla fay yiw. amin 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 ah noonu day lépp ci ñun. day lépp ci ñun loo xam ne si duñ ko sax foyee. góor gi El Hadj Samba. duñ ko sax foyee. jërëjëf te képp ko nga xam ne kii tamit yaa ngi koy jéem a foyee ak di ko jéem a dendalee kenn nag kii yooyu amuñu ci yow sax soxla waaye dañuy xam ne ku desee nga rek. da ngaa desee ku desee nag moom dañuy xam ne ku xel ma des. diw daa desee mooy ko xel ma des. moom laa ma tax ñu naan diw daa desee. jërëjëf waaye tabaarakallaahu yàlla na ko yàlla yokk leeru bàmmeel. defal ko tawfeex defal ko sutura àdduna defal na ko sutura àdduna sax def ko allahu akbar. waaw kon kañ la génn àdduna. tet góor gi El Hadj Samba Nguti. jëloo talaan mu ngi génn ci fukki fan ak benn. ci mois d' octobre la génn jàpp. octobre la kon ñu doon wax septembre kon octobre la. dañoo juum. fukki fan ak benn. ci mois d' octobre. 1966. weer wi nu toll mooy lan. fi ñu toll noonu ci fin septembre. 16 septembre. mi ngi faatu. ci la 11. septembre 1966. en mois de septembre la. mois de septembre la. waaw le 11. le 11. le 11 6. le 11 10 non. octobre. waaw kon li gën a leer yéen ñi seetaan maanaam moom daf ko bind. mi ngi nii bind ko mbind mu kenn werantewul. mi ngi nii. waaw mi ngi nii. ndeysaan kon ñu won leen ko yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan ak ñi nga xam ne ñooy déglu. mi ngi nii. waaw waaw kay mi ngi nii. le 11 mois 1966. waaw. waaw lii moom leer na naññi. waaw kon mbokk yi nga xamee nag ñoo ko doon laaj. léegi moom lu leer la. le 11 octobre 1966. wallaay. jërëjëf kontaan nañ bu baax yal na yàlla bàyyi la fi nu yàgg la fee fekk bi jaay seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbayar moo ñëwoon fii nag ci Kelle wax dëgg yàlla di gërëm nijaay Moussa ci taxawaay bu rafet mu xaddam itam di léppam wax dëgg yàlla nekk fa kon lii moo wóor wan leen ngeen teg moo gën dégg naa ak diwoo ma wax tey daal fii la ñu nekk ci Kelle. sëñ Dame Modou Absa. mi ngi faatu le 6 juin. le 6 juin. 1979. 1979. waaw ca Ndaamu Kër Giri. ca Ndaamu Kër Giri. ñu ngi nuyu mbokki Ndaamu Kër Giri yëpp ak rajo yëpp tabaarakallahu nu ñëw toog ak sunu nijaay wax dëgg yàlla lim def rëy na ci ñun lool. lii tam boo gisee ñu koy def mooy ndaw ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ëllëg ñu xam fi ñu teg seen tànk ndax yàlla def na jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira su ko defee rek kon nag ñu gën a góorgóorlu bu ko defee nag ñun waa njabootu El Hadj Samba lépp lu El Hadj Samba defoon benn nañ ko def fukk incha allah di jox sunu nijaay wax dëgg yàlla ni mu tàggoo rafet na di nuyu nag xalifaam tey sëriñ Papa Ndagalo El Hadj Samba bi mu fi jógee def naa sëriñ Mbaye Fallo moo fi toog bi mu fi jógee Cheikh Amadou Bachir bi mu fi jógee premier set di Papa Ndagalo def naa nijaay noonu la kon ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal. ngay topp ci lii. nu itam buñ ko joxul àqam. weddi nañu. wax dëgg yàlla ñeent fukki at nga nekk service di waxtaane mag ñi. waaye tey la yàlla dogal ma jéem a wax nag ci kër gi ma bokk di sama wasila di sama sëriñ di sama yaakaar tey ak ëllëg El Hadj Samba Nguti Lo moo tax nag buñ ne Mbaye Ndiaye bu Mbajaar ma ne Lo ndax sama sëriñ moo sant Lo. gis naa ci biir waxtaan wi itam nga gis mag ñu bari njabootu El Hadj Samba bu leen masaan woo loo la ñu wuyoo kon loolu yàgg naa sax di ñaan ñëpp di bàll ñëpp ak sama xarit yeeg sama soppi yëpp nag maa ngi leen di xaar ci numéro bi 33 967 43 00 ci commentaire bi itam ñu ngi ci ànd ak yéen
kon yàlla na yàlla dafa na jàmme àdduna ak jàmme laaxira ñu leen jox dox daje ci beneen numéro da waxtaane beneen góoru yàlla ndax ñi ngi jóge ci alaaji Malick bi ñu jógee ci alaaji Malick teg ci alaaji Samba Nguti kon loolu amul hasard yàlla na yàlla dafa na jàmme àdduna ak jàmme laaxira di gërëm ñoom kabaak wax dëgg yàlla groupe soppe alaaji Samba Nguti su ma waxee ñoom magee ñoom ñëpp damay juum soxna Fatima Solo ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Serigne Cheikh soxna yëpp yi nga xam ne ñu ngi ci groupe bi wala ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan ci àdduna bi yëpp yal na yàlla defal na jàmmi àdduna ak jàmmi laaxira ànd ko ak RTS ak Mbadiar TV salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu jaa ngeen jëf. gannaaw bi ñu dégloo waxtaan bu am solo bi ñu seqaloon ak alxaaji Moussa Ndiaye imam ratib el ci dunduk alxaaji Samba Nguti Lo radiyallahu anhu di gërëm sëñ Papa Ndag Lo soxna Fatima Solo ñu ngi kontaan ci moom bu baax a baax di leen balaqata di leen baal naa rek ñu daal di ànd ak yéen nag dem nag ci wàllu service commercial ci wàllu yëgle yi. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diar Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy fajub aada ak cosaan waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi moom Mbaye Diar Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti ku rëbët jàngoroy kajoor moom Mbaye Diar Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle ñëwal yàlla may na ko ci bu baax a baax moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar wala nga woo ko 77 654 53 72 77 654 53 72 ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkëru rab ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañoo xam seen avenir ëllëg ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diar Madiar ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi Mbaye Diar Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër mën ngeen ko faa xaar altine bu jot mu ngi foofu moom Mbaye Diar Madiar